أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخدم بكين لدني في النان وفي جسنكم تابي عندن تكو عبد العزيمي جي تكوب جي تخوى إيوير كوربي أن جي جوتا يردوان جي كرفان دورام را إديسيون 2019 إديسيون بي ci walu wéru ko ndax moy sangu wér yi danañ ci am yu bare bare ñu ci jangat ci ab jull ñu ci def ak ñu woré ndax lu way di def rek dang ko wata ci xam bo xamanteni xam ko wér la ko xam ni la ngay jaamu sa xel dana ci dal bu dé wéru ko nak manam yalla li wépp bo xamanteni fekk manam yëndu fekk nak yalla bëgg ko haramal yalla diko haramal du ko defé né du na xay ni ciëp yalla du na xay ni ciëp koy def petit à petit li ñu wax Abdul Aziz nan petit à petit l'oiseau fait son nid nank nank ah mo ngi ni sangara rek bi ko yalla di yaay ay Abdul Aziz yalla dafa ñu bo le ndey julli bi naati ndax ngeen xam ni di wax ñaari lo ñu ko sangara dal am na ndariñ ñam na lor way lor japp ndariñ la ñëfël ba nak ñëna ñu Omar ibn al-Khattab dal yi yalla wacc léral ñu dal léral ñu dal léral ku wër ci sangara ci ay bo ba ci ne ma xam ma wala ma ci ron wala fa bla da ma mo jeex di ci ñu amul seen wax ñu ci ki la haram nga al ishna asad hurma nga yalla bu ne bu len def ak bu len jéki bokul bu len jéki dag na ki bure ko tammi non la koor gu anshura moy koor bi ni yont bi ñëk di wor manam farata lo ñu jëk wëru koor di wacc bi wër ko di wacc legi sunna la yeer koor yi nak bi mu wacc ay bi ci ñëk mo tax ñay fa am ñaari ay fa am ay ayat yo xamanteni ay yi dañ leena man soxal yeen ay remplacer ko ndax fofu Abdelaziz dañ fi dem ci annasikh wal mansukh boko digi Abdelaziz moy ci arwa dafa am ay taxi yo xamanteni taxi da fay dess mais acte ba dañ koy abolir dañ koy toxal man du fa nek acte ba dotul valide am taxi yo xamanteni taxi ya du fa nek waye acte ba da fay dess comme ay rajum nga nekul ci nekatu ci arwan waye batay acte bi dess na yonti bi alayhi salatu wassalam jefineko ñepp li gis mo wax bayyi fi am taxi yo xamanteni nak ñu fa taxi bi nekk non la atti bi nekk en vigueur mo dé ay bi may bëgg jang tamit taxi bi rek mo fi nekk waye nak nekkatul en vigueur Abdelaziz manam légui atté ba dañ doxatul ñu ko abolir ñu ko nas lolé al nas xoy wal man sox mo bismillahirrahmanirrahim ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun أياما معدودة فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه وعلى الذين في طعام مساكين ومن تطوع خيرا فهو خير وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون ما مر فهو عبد العزيز سبحانه وتعالى في جاكرين wéru koor kutiba manam mooy farata farata la ci wéru koor comme ni ma ko farata yi waaye nag képp koo xamanteni ci ay feebar na wala mu tukki bis yamu feebar wala yamu tukki naka wate yeneen bis waaw waaye nag gis nga wa ala alladhina yutiqunahu mooy mooy waxtaan ñu tey waa dañuy yi ci xulahu fi diir nu taxam miskin xam nga mooy ñi nga xamante ni man nañ ko ndax booba far koor farata la waaye nag mu ne ñi nga xamante ni am nañu ay ko par taban ko bu ñu joxee ndëgu man nañu bañu woor waaw bu fekkee dañu sax joxee nañ ko ba teg ci dara moo te taxu xayran jiw la waaye wante suma xayr ndox waa booy woore moo gën
Abdelaziz bobo wor farata la waye ñu melni Abdelaziz nga xamni c'est ni poste 10 na dañu dal di joxe rek ñu jëgundo dal di continue di lek ay bobu nak mom legi ñu koy jang ci arxol waye nek tu na vigueur ko mo soxal ma mort ah un taxi BFS waye nak acte bi tokuna il mo ko tokal moy ben ay wi mi ñu sunu wax ni sama waré sahur ramadan le ndu le fi qur'an le li na so bi net ñu tawul furqan man shahid min kum shahr fa ya qalisum man kana maridan aw ala safar fa safar fa iddatu min ayyam ukhra yurid la bikum misa wala yurikum la sa fa abdul aziz gis nga ay bo moko ma so xat dal ni wéru ko bi nga am di jëriñu wacc alquran di wéru alquran xamni jëm ñub la lay leral yoon mo jëm ci ñub leppam ñub la ak luy leral ñub dal ni ko fekk nang ko war désormais légui nak amatu joxe baña wor légui nak obligation la ci ñepp milliard jey be pauvre be ci bokk yam ah obligation la fa man shahid minkum musahara fa liyansu mo wa ay nak ku febar wa man kana maridan aw ala safar fa iddatu min ajami al-ukhra ku febar wala nga tukki nak nak wote yeen bis kon ay bi mo nek en vigueur Abdelaziz waye bu jekk ba nek en vigueur mu ko tiba alaykum assalam kama wa alaykum assalam dal taxon ha ya ma do zait ha kon gis ni lolu non la borom xam xam teunki lolu ci ay bo kon dana ñu yobbu ci ni ay bi wofu ñu dañ faral jang ci ko tiba legi diko tukhal moy shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas kon ko fekk rek nako waaw ndaxte wor gi obligation la kon wor weru ko faratal ci mbolem ko nan ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadan rasulullah lolou nak nga am ngant ngant yoy nak inshallah bi jotay bi ci ñew deñ ci deñ ko indi inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.